Médina Cheikh TV, notre chaîne de lumière. Médina Cheikh TV, notre chaîne de... ndax yàlla li muy soxla ci doomu aadama bi yépp lenn rek la muy rox bi te balaa nit ki di ci bàyyi xel ñu ni génnam àdduna jot malaayika bi ñëw fii lay bàyyi yaram bi jël rox bi moo tax imam Xazali wax ni bu ñuy xëccoo néew rek c'est parce que nee na am na ñu nekk ci mbooloo ma te bu ñu jàngee it xamuñu yàlla imam Xazali moo ko wax nee na foo gis ñuy xëccoo néew naan fii lañ koy denc fee lañ koy denc ba bëgg jàppante nee na même bu dee mbooloo ma am na ñu jàng waaye ña jàng it xamuñu yàlla waaw wala kon ku xam yàlla décidé wul ndax nee na jëmm amul njëriñ nee na rox rek moo am njëriñ moo tax lettre ba mu mujj bind laata muy génn àdduna loolu la wax njabootam ni xam naa bu ngeen gisee koor bu tëdd nii te réagirul di ngeen jaaxle mu ni waaye nag jarul ngeen di jaaxle ndax maa ngi janoog yéen ngeen di lire lettre waaw di ngeen demandé it fan lañ koy denc mu ni fu leen neex lépp ci lettre ba mu bind mu ni ndax man dafa mel na benn picc bu ñu tëjoon ci benn cage la xëy ñu libéré boobu waxu bakkan waxu ruuxaani yu la doon wax ndax dafa doon bëgg jàngale ni rox bi dafa mel na prisonnier la ci biir yaramu doomu aadama bi bu demee ba génn yaram bi nag libéré nañ ko. Médina Cheikh TV, bërëbu leer bërëbu Cheikh Tidiane Chérif mi nu jox Seydi Mouhamed El Cheikh sang bi di fi jàngale di fi seddale leer yi moom Mawlaaya Seydi Mouhamed El Cheikh sunu yaakaar tànn naa tey Médina Cheikh TV bërëbu leer bërëbu Cheikh Tidiane Chérif